sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñeenti fan ci saabaan muy baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. altine ju nekk sunna la ci ko man mu wóor ko. ñaanu bis bi yow yàlla nag ma saxal ci wax jay aji sax muy kalimatu tawxid muy baatub laa ilaha illa allah ci dunduk àddina ak ci àllaaxira. allahumma sabitni bil qawli saabiti fi l xayaati dunya wa fi l axira. allahumma sabitni bil qawli saabiti fi l xayaati dunya wa fi l axira. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci riba ji gën a bon ci riba yi mooy di xuus ci deru ab jullit di ca wax lu bon ci lu dul jenn àq. xadis bi abu daawud génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna min arba riba al istitaalatu fi irdi al muslimi bi gayri xaq. axrajahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtu am na tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. timis 19h09 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom ñeenti simili. gee 20h20 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. di so 19h05 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.